من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين بسم الله بارك برم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal di ñaan suñu boroom azza wa jalla mu bool nu jéggal noo ngi tàmbalee nuyoo yépp nag ak ziyaar yépp ci alxalifatul aam li taifatul muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullah waraa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool bi jaay Cheikh Khadim noo ngi nuyu njabootu sëñ Babacar Ndiaye Thiargane gi yëpp te fam nuyoo ba teg ko ci loxool ab xalifaam Serigne Daouda ziyaare njabootam gi yëpp waaye nag maa ngi ziyaare Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Majju nga xam ne sama wóoliroo baay bu yàgg la man sama baay yàgg naa ànd ak sëñ Mour Samb di jàng si fii ba yàlla dogal na sax accident bi sëñ Mour Samb wàcce liggéey sama waajur ci la bokk wëlbatiku laxasu ànd ak Serigne Fallou Ndiaye ñu di ko fi màggal at mu ne kon bu yàlla dogalee nu tàbbi ci bis bi tey ak sant yàlla gu wér ci ñun la maa ngi dogal ngant mboolem kilifa gu fi teew te dégg su ci lépp loo xamante ni bii waxees na ko te demeewut noona wala njuum te am na ci nga lay dogal ngant am na ci loo xamante ni bii nag danaa ko ci tàmbali ndax ki ñuy def loo waxtaan ndax yàlla dafa dogal jëmm ji ñuy waxtaane muy Serigne Babacar Ndiaye Thiargane mbooleem ñi toog ci tànt bi yëpp jàpp naa ne ñoo ma gën a xam waaye arab yi dañuy wax ne alxarakatu lil mutabarikiina barke mi ngi ci ki nga xamante ne mi ngi jéem a yëngatu ndax ñun ñëpp bis bu ne alquran fàttali ñu loo xam ne xamoon nañu ko ba noppi waaye fàttali dafay jëriñ ab jullit te jëmm yu mel ni Serigne Babacar waxtaane leen donte li ñuy wax ñëpp xamees na ko day tax yàlla wàcc yërmande ci nun ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne wa inda zikri saalihin tanzilu rahma yonent moo wax ne bu ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi nit ñu sell ñi tanzilu rahma yàlla day wàcc yërmande ci nun kon nit ñu baax ñooñi waxtaane leen day farata day lu yell day lu war ngir jeune génération yi sama classe gi nga xamante ne bii jamono fi mu toll nit ñi ñàkk nañu ay repère xamatuñu fu ñu teg seen tànk ñi ngi roy ñoo xam ne kenn waru leen a roy di topp ñoo xamante ne bi duñ seeni roy waay dana baax fu ñu toll suñu mag ñu tedd ñii nga xam ne yàlla ñu ko tànnal suñu biir ñu di leen waxtaane di leen dundalaat xam ngeen ne suñu boroom mi sàkk jaam ñi ba mu leen sàkkee ba noppi ñoom ñëpp la digal ñu jaamu ko muy nit ak jinne
te kenn ku ne ci nun contrat ba nga signé woon ak sa borom bi ngay wàcc jamono mooy danaa la jàmm. yàlla dogal bi ñu wàccee ci kaw suuf si am ñoo xam ne fàttaliku nañ dëxal boobee nga xam ne amoon nañ ko ak sunu borom ba jëfe nañu ko. am ñoo xam ne bañ fa wàccee dañu ko fàtte waaye suñu borom jox nañu ay rendez-vous yu bari ci ne dana daje ak nun laaj ñu ndax lañu ko waxoon def nañu ko waaw wala déet te mooy jaamu ko te bañ ko bokkale ak dara. kon doomu aadama yi ci nelaw lañu ne waaye ku dee da nga yeewu. am na ñoo xamante ne bii rek yeewu nañ laataa ñuy faatu ñooñu nag mooy borom ruux yu mag yi nga xamante ne bii seen ruux dafa dëgër te ñooñu sëñ Babacar Ndiaye Thiargane ca la bokk. muy ñi nga xamante ne bii yeewu nañu ba yee seeni moroom yi ruux laataa ñuy dellu fa seen borom. waxtaane ko dana aajowoo waxtaane sëriñ bi dana aajowoo waxtaane sahabatu rasul dana aajowoo waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñooñu waxtaane leen mooy waral ñu xam kuy sëriñ Babacar. ndax waxtaan wi yëpp fa suñ ci ne wax dara loo xamante ne bii dëppwut ak na mu demee dëppwut ak taarixam ni mu demee ndax moom wax ci moom lu yomb la ndax jaloore ji mu def ak ndam li mu am dafa yàggut bërki démbo njaay rekk la. Sëñ Tuubaa nag bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeggoon na ci mu ne dafay taalifal yonent bi te du ci tagg keneen. wax nañ ne loolu mooy xasida ak Muxaddamatul Amdaax bi nga xamante ne yàlla dogal na julli jot sëriñ bi ba fa xasida gay julli ji ci la ñu wax ne Seydina Jibril la suñu borom yebal ne ko na nga dem ne Ahmadu Bamba woyam woowee muy woyante bi moom ca fàtte saxaaba ya ndax ku fàtte saxaaba ya sa woy du am xorom sa woy du neex. loolu mooy ayaa xaadimal muxtaaru laa tan sa saxabuhu fa man leen saxum fan matxu matxun mu xattaw. kon kenn mënut a wax Sëriñ Tuubaa te waxoo man nga àndoon ak sëriñ bi ñooñee nag sëriñ bi moo leen daan wax ne yéen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine yéen mag ñi ànd ak sëriñ bi saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. kon waxtaane magi Sëriñ Tuubaa mooy waxtaane saxaabatu rasul ndax sëriñ bi day ak njàmbaaram ak ku fitam ak jomam ak pëseefam foo ko takk romb na ko waaye ñi mu àndaloon seen jom ak seen njàmbaar ak seen fit foo ko takk romb na ko ndax loolu moo waral ñoom li ñu am ko tey. Sëriñ Tuubaa la mu daj ci géej gi rek mag ñi daj nañu asakaam gannaawam bi nga xamante ne bii yàlla dogal na mu dem ci géej gi. Sëriñ Babacar nag moom ak Sëriñ Tuubaa ci zahir ndax wax nañu ne mage na ko lu mat fukki at ak juróom-ñett kon moom sosu yoon wi ak jamono ji yoon wi mittee ak tartar yi ak mbugal yi ak lépp fi la ko fekk bokkul ak ñun ñi nga xam ne dañoo bàyyi ba jamono neex wala murit gi neex ñu soog a ñëw nekk murit wala ñu ñëw tàbbi ci mbirum Sëriñ Tuubaa waaye jamono yi nga xamante ne bii yoonu murit ak ruu lay laaj nga xam ne boo nee murit laa sa bakkan xaj na ci boo nee murit laa sa tuskare àdduna ak sa waa kër xaj nañu ci jamono yooyee la nit ñi laxas woon ku mel ne sëñ Babacar Ndiaye Thiargane sëriñ Momar Mané Mbaye ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak ñu mel ni ñoom fii ci tund Bawol yaatu nañu waaye defe naa ne man Bambey laa dëkk kon danaa sagoo lool ñi nga xamante ne dañuy màggi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo nekkoon fii ci tund wi te ñu mën leen cee lim. Sëriñ Tuubaa nag mooy jëmm joo xamante ne bii ba ko yàlla sàkkee ak sunu jommi tey lenn loo xam ne mas na koo jëfal mas naa jëf lu tax mu naan astaghfirullah musta am ci àddina
waxtu wi nga xamante ne bii moom sëriñ bi mi ngi taxawal yoonam wii ci ndigal suñu borom azza wa jalla ndax Sëriñ Tuubaa jekku la jekki rek comme ni ko nit ñi defee jekki-jekki ne day sos aw yoon sëriñ bi sax sosul aw yoon moom mooy li seeb laa wax ne Sëriñ Tuubaa sosul ab tarixa waaye dafa fekk yoon wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak saxaabam yoonu farga yi mu gajj ba bu ñu xam moom set na ko bëgg a dem ñëwal yoon waa ngi nii kon moom sosul ab tarixa waaye dafa beesal si sunnaas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg ngeen ba tàyyi mu wax ne ujaddidu shari'atal mutahhara inshaa wal haqiqatul munawwara damaa ñëw ngir yeesal si sharia bu làpp bi ak xaqiqa bu sell bi war a bokk bay bi gën a siiw te ñépp xam ko mooy lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnata wal gharrawayni ahmadu kon moom dafa ñëwoon ngir yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo tuddee sunna di nga tudd yonente bi te ko tudd yonente bi di nga tudd saaba yi sëriñ bi dafa màggal leeltu xadar ba ca fajar ga mooy bisub àjjuma tombi ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor atum 1300 mooy at ma sëñ Mor Anta Sali wàcc ci liggéey ba ca déwén si sëriñ bi dajale dongo yi fa newun yépp ndax Sëriñ Tuubaa dongo yi fi bàyyi woon doon ay dongo tërbiya ndax boobu tërbiya xewagut du woon ay dongo tarxiya waaye ay dongo yu doon jàngale ay dongo njàngaan yoo xam ne ñi dañoo bàyyi ko woon Siin ñi Saalum ñi Jolof ñi Bawol fenn fu ci nekk taamu njàngalem Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xamante ne xaritam ba di mbokkam ma muy Xaadima Jaxate Kala ñoom ñoo fa daa jàngale alquran ak daa fa jàngale xam-xam bu sell moo taxoon ñëpp tàmmu seen njàngale ñu dagg fenn fu ne ci àddina ñëw di jàng si foofee sëriñ bi nag waxtu wi jàng wax nañu ne Sëriñ Tuubaa su ngeen masaa tàmbali ab téere moo la koy njëkk a mokkal ba wëlbatiku dina ko jàngalaat yow ba ñëpp jàpp ne Sëriñ Mor Anta Sali mi wajuroon nga koy faral ci njàngale mi ba ko Sëriñ Mor Anta Sali yéegee daal di ko ne Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dañu maa wax ne ma dama lay faral ci njàngale mi xamuñu ne lii na ci yow yàlla rek laa ko def ci yow léegi bu ma la tëralee ci téere yi lu ma la jox ci bind benn yoon laa la koy jox ñeneen ñi mën naa la ko jox ñetti yoon wala ñeenti yoon waaye yow benn yoon képp laa la koy jox ngir ñu xam ne li ne ci yow yàlla ko def yow te teewul sëriñ bi benn yoon boobee ñu koy jox dana mokkal ab téere ba mujj gi su ngeen tàmbalee ab téere moo mujj gi di la ko jàngal Sëriñ Tuubaa def na lu gën a yéeme loolu li gën a yéeme loolu mooy lan mooy sëriñ bi dem na ba mi ngi ci daara Sëriñ Mor Anta Sali bind téere boo xamante ne bii dañ koo mujj dugal ci biir programme bi di ko jàngal dongo yi mu lay ni sudóor mu nawir sudóor ñaari téere bi ko Sëriñ Tuubaa di bind boobu sëriñ bi ab dongo la di jàng ci daaray baayam su ma leen ko bëggee misaal mooy élève buy def CM2 nga xam ne ab élève bu ndaw lay def CM2 bind ab livre boo xamante ne bii dañoo mujj dajale Sénégal nañ ko boole œuvre au programme kon sëriñ bi moom teel gee bëgg xam-xam ak teel gee wane ne dafa yeesal sunna seen sa salama loola dafa teel a ne ci deretam dafa teel a ne ci xolam waaye bi nga xamante ne bii ndigal li wàcc na moom Sëriñ Tuubaa mu màggal leetu xadar ba ci fajar gi mu dajale dongo yi fi bàyyi yépp ne leen dafa am xibaar bu ñëw ci man mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci man tuñante ak man loolu bis boobee la ko doomu aadama soog a dégg yonent bi ñëw na ci man tuñante ak man wax ma wax delloo ko ndax nit ñi dañ daan gént yonent bi ñi ëpp daraja dañ ko daan gént waaye gis ko jaxaran mu wax ak yow loolu ci Sëriñ Tuubaa la njëkk dégg mu wax ne shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi hawlihi rabbi asabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabba kulla wahidin bi ma yaluhu bihi yoon saa sax ba ñëw ci man saafanteeg man ne ma ñii ànd ak yow mooy sa waa kër ñii bu leen yar sim jàngale képp waaye na nga leen di tërbiya képp ko xam ne bëgg na ngërëmul yàlla képp ko xam ne bëgg naa yegg ci yàlla na ñëw ànd ak yow bis boobee la su yoonu murid sosu mooy guddig laylatul xadr ndax damay wax ne laylatul xadr mooy anniversaire u alquran ci la alquran wàcc
inna anzalna fi laylatul mubarakatu inna anzalna fi laylatul xadri waaye laylatul xadri ci mooy anniversaire yoonu murid ndax bis boobee la Sëriñ Tuubaa sos yoonu murid mag ña nga xamante ne bii seen xol teel naa xam sëriñ ñu teel a jaayante ak ñoom ki njëkk a jaayante ak Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Adama Gueye ka ca topp mooy Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ka ca topp mooy Sëriñ Massamba Diop Samb te ñii Sëriñ Tuubaa ko wax Sëriñ Tuubaa moo ne awwalu man amana bi wa baayaxali Adama Gueye fa Ibrahima Sarr fa Massamba Diop kon sikk amul ci ne Sëriñ Tuubaa moo bind ci xalimaam wax ne awwalu man amana bi wa baayaxali ki nga xam ne moo ma njëkk a jox loxo jaayante ak man mooy Cheikh Adama Gueye fa Ibrahima Sarr fa Massamba Diop teg bi Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ak Sëriñ Massamba Diop Samb ndax Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moo magoon Sëriñ Tuubaa Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ dem na ba nekk magum jëm ba yor daaraam di jàngale ba am soxna ba am doom xëy suba tas daara ja bàyyi fa dongo ya ñëw ci Sëriñ Tuubaa te boobu sëñ bi su sugut yoonu murid ndax boobu yàlla woon na ko secret bi mu ñëw Sëriñ Tuubaa di ko wër imagine ku ne ci kër gi ku ne ci kër gi sëñ bi sosagul yoonu murid ne xaar décret bi wàcc mu ne ci kër gi jàngut deful dara toog di xaar dongo yi kenn xamul lu fi Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ def nekk booba day xaar sëriñ bi jot ndigal ci yoon sa salama ba sos yoonu murid keroog ba mu sos yoonu murid te ñu jaayante am nañu wax ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy ñeenteel ba sëñ Daaro Xasan Njaay sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan murid yaa ngi noonu ñu tàmbalee jaayante sëñ Daaro Xasan Njaay daa naroon dem moom waaye sëñ Adama Gueye moo ko nañ toog ndax sunu sëriñ bii fi ne dafa mel ni am na lu ne ci moom mu toog daal di jaayante Sëriñ Tuubaa ba mu jaayante Sëriñ Tuubaa newoon na ko bala nga fa di nga am maqam yonent Yàlla Suleymaan loolee dafa am bis sëñ Daaro Xasan Njaay toog ci genn keru garab ba mu yàgg mu ne ah la ma Sëriñ Tuubaa waxoon de am na picc mais nee na moroom piccam mu le garab gee ñu jàng alxuraan fa lay fanaani ndax yonent Yàlla Suleymaan moo daa wax ak gannaaw yi Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ki njëkk a tudde Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf moo ko jur moo njëkk a tudde Sëriñ Tuubaa doom ndax boobu sëñ baa ngi toog sa yoonu murid ñu nekk sanc bi Tuubaa Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ am doom bi mu amee doom ci këll la ko def fekk sëñ baa ngi ci xelwatu sëñ bi laaj doom yi ci biir ci penum sàkket mi ñu tàllal ko Sëriñ Tuubaa jël doom ji récupéré ko ci biir xelwatu bi mu nekk tëju ak moom suba ba ngoon jot ubbiwut ab liir boo xam ne dafa aajo woon am gane jamono tey Sëriñ Tuubaa téye ko une journée boo xam ne lekkut naanu sëñ bi tëjoog moom daal di ko tudde boppam ñu di ko woy Alaaji Sëriñ Sarr Sëriñ Tuubaa Sarr la tudd mooy ki njëkk a tudd Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf ab diir sëñ bi dajale mag ngi ne leen soxna Aminata Lo dem nga ma demaloon ndax Sëriñ Tuubaa appam dafa jot ñetti yoon app bu njëkk ba dafa wax mag ngi ne ana ko may demal soxna Aminata Lo mi nga xam ne moo jur sax Mouhamadou Moustapha suñu jàmbaar ja ne ko mën naa laa demal sëñ ba mu ko sëñ bi nangulee ca ngoon go la ko ndox suuf laal mu wàccub liggéey moom ba app ba jotaatee sëriñ bi dajale woon mag ngi ne leen sama app dafa jot ndax am na ko ma mën a demal Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko Mbàkke nay man te nay tay boo la neexee sëriñ bi ne ko waajal ca ngoon ga la wàcc liggéey keroog lañ ma sa gis Sëriñ Tuubaa keroog lañ ma sa gis Sëriñ Tuubaa takk ndiggam daal di wax ne nañ jël Ibrahima Sarr Njaañ yóbbul ma ko ba Tuubaa dencal ma ko fa ñu jëlee Tuubaa ñu jëlee njaareem Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ yóbbu ko ba Tuubaa denc ko fa fekk ne sëriñ bi woyoon na koy woy jazaaka yaa xullu Ibrahima mawlaaka xayran jaza wal muna daareka awlaaka noonu la woyee tàmbalee te loolu la ko waraloon mooy sëriñ bi laataa muy sos yoonu murid ab taawam soxna Fajja Mbàkke wajuru mu jigéen mooy soxna Jature la sëriñ bi bëggoon ko yóbbul naawel jëlee ko Mbàkke Kajoor yóbbu ko naawel dongo yi kum laaj nga ne ko man damay jàng bi Sëriñ Sarr Njaañ ñëwee
ne sëriñ bi man naa koo yóbbu mën naa laa demal sëñ Tuubaa ne ko bismillah, jox ko aw fas. bi soxna si ñëwee te war a yéeg ci aw fas wi amuñu dëgal buñ teg ci tànk fas wi fu muy yéeg, mooy foo xam ne dañ koy teg ngir soxna si mën caa tegu tànkam yéeg ci kaw fas wi. Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo boof na soxna si na teg ab tànkam ci digg ginnaawam yéeg ci kaw. wax na ne yóbbu na ko ba naaweel ba ñibbisiwaat te xamut yéene soxna su nu mel ngir war mal doomi Sëñ Tuubaa jooju. ba mu ko yóbbu ba dellu si ba mu wàccee ca fas wa Cheikh Ibra Sarr Njaañ yéegaatul ca fas wa daf ne fas doomu Sëñ Tuubaa yéeg du ma ci yéegaat man, da ko woo matal boppam ba bëgg siwaat Mbàkke Kajoor. loolu moo war a sëriñ bi bind woo yooyu ne jasaaka yàqalu Ibrahima mawlaaka xayran jasa wal mu naa daareeka awlaaka. keroog ba mu wàccee liggéey la Sëñ Tuubaa lañ ne ana ko mokkal wayya. Sëñ Tuubaa Saar ma mu ko tudde woon di doomam jóg na ko Mbàkke mokkal naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko bismillah. bam ne jasaaka yàqalu Ibrahima mawlaaka xayran jasa wal mu naa daareeka awlaaka faalam bi annaka indi zuuridan abadan. Sëñ Tuubaa ne ko xif taxawal ne ko zuuridan moom ngay dégg. Sëñ Tuubaa ne ko jëmm la ju ma jëlee aljanna boole ko woon ak Sëñ Ibra Sarr Njaañ bis ki tey fab na ko teg ko ci loxol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tabal ko aljanna. jëmm jooje mi ngi seen biir képp ku wàccatul liggéey zuuridan moo lay jël teg la ci loxol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teg la ci mu yóbbu la aljanna. kon xoolal jooju jëf boo gisee ñuy waxtaane ñu mel nii mooy pour ñu xam mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñooy ñan. ndax fii di Lambaay am penc la woon, ndax Lambaay du dëkk bi rek moo tax ñuy wax, mais circonscription la woon. parce que buñ ne tund jandeer da nga ci boole ay bayax ba Daaru Xuddoos ba Mbooro yëpp da nga ko ciy boole. boo nee Waalo fu yaatu la, mais suñu zone Bawol bi buñ doon wax Lambaay ba daanaka biir Bambey ba jàpp boori Baba Garage ba Kër Sambakan yooyu yëpp ci Lambaay la bokkoon. bi defa ne découpage administratif yi te dagg région yi dagg département yi dagg communes yi mu mel ne Lambaay dafa nekkoon lu ndaw, mais Lambaay yu yaatu la woon. nekk bara bu lëj boo xamante ni bii naankati sàngara yi, fecckat yi, siifkati alali jàmbur yi, siifkati jigéen ñi, mbooleem luy ñaawteef rek fii la ma sa fekk baax. da ngay dégg sax Sëñ Musaa Ka ci biir woy wa l'islam du jooy yëkkat ba génn gàddaay ca soowu jant fépp mel ni Lambaay. lu tax mu ne fépp mel ni Lambaay lan moo waral booba bu ñuy misaal musiba wala ak mbon ñu wax Lambaay kon dafa mel ni Lambaay mooy barab bi gënoon a bon Sénégal. kon bu fi sëñ Babacar Ndiaye Thiergane wàccee na def fi saxal l'islam sas wu rëy am na ko, ndax xam ngeen ne lu bon ak lu baax ñoo yem fa nga ko defee ak waxtu wa nga ko defee def ci joué li ñuy wax zarfu zaman ak zarfu makkaan. zarfu zaman mooy waxtu wa nga ko defee, zarfu makkaan mooy barab ba nga ko defee. ndax dem ba Makkatal Mukarrama nga julli fa ñaari rakka def fa lu baax bokkul nga ñëw ni penc mu mel ni Lambaay ci at yii may wax def fi taxawal fi l'islam. te sëñ Babacar Thiergane li lay xamal ne tom bi da ko judduwaale lu tax nga xam ne da koo ganewaale jamono booba gisagul Sëñ Tuubaa xamagul Sëñ Tuubaa xamagul yoonu murit, waaye bëggam lu baax moo waral mu dem ba ñaami nëpp 5 ans am ñu ne 9 ans ci sëñ Babacar Sy dafa sàkku yàlla. te sàkku yàlla googu mu doon sàkku yàlla lu rëy xew na ci, ndax wax nañu ne yeggoon na ci diggante boo xamante ne bii su ko aal ci masa dikkal moom sëñ Babacar Ndiaye Thiergane daana fa gattaxu gaaw benn bantu gattax teg ko ci digg teen yéeg ci kaw am toog di jàngal Alxuraan te boobu gisante gu rek Sëñ Tuubaa amagul li bëgg booba. daana fa gattaxu gaaw teg ko ci kaw pingub teen toog ci jàngal Alxuraan te gisante gu rek Sëñ Tuubaa ba sëriñam boobee junj ko ne ko li ngay seet boo delloo Sénégal ca penk ba kuy xëy woote kooku moo yor la ngay wër sa ngërëm ma ñuul ma kooko ko yor. wax nañ ne bi mu dikkee Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko na nga xam ne foofee nga demoon yépp jëf joo fa jëf bépp coono boo fa mas a tongoo balaa timis sa jot suñu bon dana ma ko gaaral sama kanam man Ahmadou Bamba. kon Sëñ Babacar ku bëgg lu baax ku bëgg ngor ku bëgg diine di nga ko roy ndax lan dafa donn saxaaba ya ni Sëñ Tuubaa doon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te saxaabatu rasuul yi da ngay jël ku mel ni Seydina Omar ibnul Xattaab. Seydina Omar laat bi mu duggee ci diine keroog ba mu jébbuloo ci xisa bu gudd la dafa wax ne sama mbokki jullit yi saa bu duggaan ci diine dañ leen daan dóor yu metti
gannaaw man Omar dugg naa ci diine nag damaa bëgg ñu dóor ma dóor yu metti ma itam ma daj la sama morom jullit ñi doon daj daal dem ba ca Kaaba ga mu bàyyi ba ñëpp jaay ko jën mu ne man Omar ibn Khattab dugg naa ci lislaam ñu fekk fa di ko dóor muy fayu ñu di ko dóor ba dóor yi bëgg a metti nijaayam ñëw daal di yëkkati loxoom daal ne kii mooy Omar ibn Khattab sama jarbaat la man maa ko aar dugg na sama kaaraange bàyyi leen ko ñu bàyyi Seydina Omar dem ba këram mu daal di wax ne man de dóor yi ma dóor neexuma ndax li ma bëgg mooy dóor yi toll nii yéen daan dóor sama moro bi julli ñu dóor ma ko daal di delluwaat ci Kaaba ga daal di wax ne sama nijaay ja nga xam ne moom dana aar delloo naa ko kaaraangeem bis ki tey damaa bëgg luñ ma war a dóor ñëw dóor ma ko ñu fekkoon di fa di ko dóor ba bakkanam bii peeru bakkan bi damm bi Seydina Omar ñëwee ci kër gi ànd ak genn rakam suba ba ngoon jot xeqiwut bi mu xeqee ñu ne ko lekkal wala nga naan mu ne duma lekk li fi gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko man de Omar dara jotuma fekk bakkanam bi damm na mu ne ko Omar maa dara jotul mu ne ko dara jotuma waaye yow Muhammad jote naa la sama ndey jote naa la sama baay sëñ Babacar Ndiaye Cargaan roy gum roy Seydina Omar ibnul Xataab moo waral keroog bu ñu leen déggee fii ne dañ leen di rendi mu jaay bakkanam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax booba yoonu murit bakkan la laaj bu fekkee am murit nga sa bakkan xaj na ca bokkul ak léegi nga xam ne yoonu murit ay grand mbubu la ak ay oto yu rafet booba ak léegi si bokkul ndax saaba ya amul lu mu dajul ci àddina ndax saabatu rasul ya Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoo teewoon Badar képp koo xam ne wali nga wuñ ne tëkkale ak saaba ya na nga xam ne ñoom fas seenu yéegoon seen pour la fas yi ñoo gën a kawee wali kamal wuñ teg ci balance kon Sëñ Tuubaa yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer